Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf wax ju rëy ja Ousa Diallo waxoon président Abdou Diouf ba muy bëgg a xar suuf si dugg ci Source A wax na ko Macky Sall président ku ne la réew mi neex na daf lay nax ubbil yéenekaay bi lan moo tax Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg a xaati goon ci ne taux de chômage bi ci réew mi amul doole te bés bu yàlla sàkk ñu dégg ci réew mi gone yu mbëkk mi jël gaali loo cay wutali Barça ba ñu bari ci ñoom di far di mujjee Barsàq xewit wi dellu si ci réew mi di Barça wala Barsàq yéenekaay bi nañu dulu rafet ci derub Kor Marème boole ci ki dafay firndeel ne ngóor wàccaaca ab jeunesse am gëmatuñu ko amatuñu ci moom yaakaar Vox Populi nañu gouvernement bi def na ay xayma maanaam bilan ci li xew ci réew mi fan yi mu di immigration clandestine gi nee nañu ci diirub ñaar fukki fan ci ñu bëggoon a dem bitim réew jaaree ko ci géej gi wala nañu ci géej gi lu toll ci ñetti téeméeri doomi aadama ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñi yóbbuwaate di les convoyeurs jàpp nañu ci ñoom ñaar fukk ak juróom-ñett teg loxo juróomi gaali looco yu naroon a takk mbëkk wutali bitim réew journal bi nañu démb rek patrouille yu Sangomar bu marine nationale seppee nañu ci waaxi Ndakaaru yu fanweeri doomi aadama ak juróom-ñeent yu ne woon ci gaal gu bëggoon a dem bitim réew gaal ga moo doon dàqanteeg Sangomar bu marine nationale ca la ñu mbëkkante ca la gaalu looco gi këpp l'observateur di ñu nettali minute par minute ni mbiree demee gaal gi Soumbédioune la déparé woon juróom-ñaar fukki doomi aadama ñoo ca ne woon ñoo ngi jugee Ngaay Ndar ak Gueule Tapée bi gaal gi mbëkkante ak Sangomar jot nañoo sowee ci migrants yi fanweer ak juróom-ñeent ci waaxi Ndakaaru yi fay tolloog Almadi journal bi nee nañu fa la mbëkkante gi amee journal La Tribune nañu fanweer ak juróom-ñeent kese la ñu sowee ci yëf yi ña ca des ñëpp kenn xamul fu leen jant bi tiim ñoo ngi wéyal wër gi ba léegi nag journal Libération xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk Barça wala Barsàq am na jeneen jéyee ju amati ci géej gi gaalu looco gu yaboon ni nit bëggoon a dem bitim réew gaal ga mu wëngeeju ci waaxi Ndakaaru yi waax yi mu di géej gi ndoxum sawara la ko anki dina kay tuddee immigration clandestine mi ngi gën di takkarnaase ci réew mi jëy yaak njombe li muy jur ne jasar ci réew mi anki dina kay nañu ñaar fukki nit ak lu teg dee nañu ci géej gi gannaaw ba seenu gaal mbëkkante gaalu marine nationale le président national di Macky Sall anki dina kay nee nañu li mu santaane moo di ñu boole doole yi ngir jële fi mbëkk mi journal Les Échos nañu jugu fi musiba mi ngi fi ba léegi géej gi dem ba soppali ko doone armeel ngir ndawi réew mi gouvernement bi mel ne ku ca tële gouvernement bi moo jaay géej gi moo tax gune yi jël gaal yi la Sénégal nee nañu wax jooje ministre de la pêche Aliou Ndoye nee na du ko dégg yëral xët mu njëkk journal bi ba muy dalal coordonnateur yu conseil local de la pêche artisanale di CLPA yi fa la xam leen ñiy wax loolee xamuñu lu ñuy wax li sababoon ndajama journal L'As nañu moo di fexe ba amuk déggoo ci diggante ñi séq napp gi ngir ñi yëngu ci napp gi mën a dund ci napp gi ñi séq pêche artisanale bi ci réew mi yéenekaay bi nee nañu ànd nañu ak seenu jëwriñ ci doxalinam Abdourahmane Kane dib sociologue mi ngi xëy di jàngat ci Source A li tax ba goney réew mi jëlaan bëkk mi Sud Quotidien nañu ak lu ci mën di xew li xew mu di li indiwaat Barça wala Barsàq opposition bi ci réew mi ngi koy jiiñ état bi di raggub deram kenn ci gaay yi état bi di Dame Diop ministre emploi ak formation professionnelle di wax ci xët mu njëkku la Sénégal ne réew mi di Sénégal amul problème emploi yi am ci réew mi bari na ci yoo xam ne ku ko dégg jàpp sa gémmiñ ubbi Libération ñaari góor la ñu bett ca porte du millénaire ñuy siim seen maringaañ di def yëfi saay-saay police bu Rëbës moo doon def ay patrouille ba fekk leen ñuy warante l'observateur nañu ñoom ñaari góor jigéen yooyee ba ñu leen bettee ñuy def yëfi saay-saay kenn ki dafa daw suubu ca géej ga ñu wàcc xew-xewu jamono yi te wax ci tiis yi war ci kaw presse réew mi journaliste bii di Awa Dabo journal Vox Populi xëy na di ñu ko tàgge ba bind ne aw mu daloon mi dal ak tey ak lewet ga mu ñëwee woon noonee la demee. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.